batay tektali xam yalla yalla moy ci fak nit yi def ci mom ro ak bakkan bu waxtu de am jafé mu farto mu de lolu mom moy de ak mutlak fekke ni de am jafé gu ditam leg leg mu farto ci waxtu nelaw wogu far nak far gu nawlay dol bu ewam jafé mu xéko di nga xam na da ko far far gu mag koku mom da fay fay dootu xew bu de mom nelaw na da dootu xew mu ki nelaw nak mom da na nelaw gannaaw ga mu xew nit ki mi ngi melni ba roho gi na ci nit ki mi ngi melni machine bi ta lampe su fekke ni nelaw jotna ñu fay ko fay gu ndaw da taxul taxul leer ga dox su fekke ni da bi ci nak dañ koy fay fay mi ngi melni lampu bu fay fay ci sa neeg rek la fay ak lo xamne indi mbaj lo fa mo fay su fekke ni da gu magi mo dik boku ci nelaw do do yow su fekke gu ndaw gi la su ko xé su ko nelaw looy dana ko xé abé bidal gi daal ni la déwé nit ki roho na ci mom ak bakkan roho gi moy dundu nit ki ni dundu di am ak yeb bakkan bi nak mo am yëngatu gi ak nokki gi su fekke ni dia dik roho gi dañuy rocci koku da fay dia de dootu nokki dootu yëngatu dootu xam ak yeb su fekke dia gu mag bi ñewu nak xana nelaw rek ñew bakkan bi dañuy bakkan bi dañuy dindi roho gi def fi gis nga ko ma ngay nokki ma ngay yëngatu ndax roho gi koy dundal moom demut waaye dootu xam ak yëg ndax yëg ci bakkan bi la aju lu moy bata xeewo moo tax waxtu nelaw moom bakkan bi rek lañ dindi roho gi def fi naftu bi nga xam ne moo xamee jàqe ak yëg di xool di gis ak a dégg lolu ci nafsu bi la aju lolu bo nelaw mom rek faddu waye roho ga fi def batay motax kuy nelaw soko timé gis ko muy nokki ma nga yëngatu dela nga gis mu yëngal ay tankam wala loxol ndax roho gi di koy ray koku dañu de rohu deug deug bu dañé nit ci dé rohu ma jass nga xamné moy bakkan bi nak koku mom su dañé da ngay nelaw rek dé ci faab roho gi majji ba nga dee ak ci te roho gu ndaw gi ci naftu bi ba nga nelaw kooku mooy yàlla de te ci mën a boole yaar yooyu ci nit ki loolu war nañ caa xamee ne kooku kenn la sa wéet na sa mooy yow ñu di ko jaamu de da gi nelaw nag mooy nga nelaw ci laar te looy mujj mooy looy mujj mooy tudd yàlla su fekkee ni yaa ngay tudd yàlla ba nelaw loolu la nga nelaw nelaw ci laar malaaka dafa lay xuutu gisee yu rek di jaamu yàlla ba ma ngay yeewu mu mel ni yaa fa naan a jaamu yàlla nit ku nekk malaaka ngi ànd ak moom ak seetaane su jëmee ci xiw malaaka ma jóg di ko sawarloo di ko dimbale seetaane sa dëdd su fekkee ni jëm na ci safaan malaaka ma dëdd seetaane sa dal di sawar di ko xiir ci lu bon bu dara ne sa du may nga tëdd ji sa lal bëgg a nelaw malaaka ma ne mott leen lu baax de bëccëg bi yëpp jeex na léegi dara ne su duma yaa ngi tëdd mujjee lu baax mala seytaane sa naa la mujjee lu bon de su fekkee ne lu baax nga mujjee ni ki tudd yàlla nag nelaw malaaka ma wut lañ gisee yëre di jaamu yàlla ba wërsët loola ñeexal la su fekkee lu bon nga mujje nag nga fa naa nag seytaane de mu takk sa xol pas ñetti pas-pas soo xeewoo tudd yàlla benn pas-pas fecceeku nga jàpp beneen fecceeku nga julli yépp fecceeku de nga xëy sawar ci def lu baax su fekkee nag ni xeew nga tudd loo yàlla jàpp loo julliwuloo pas-pas si seytaane ya def ci sa xol de kooku dafay xeew bakkan bu bon dara du loo xitteewu du may def lu bon de lépp lu mu bëgg a def ci lu baax mu jafe.